assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel bu baax ci iidul adha al mubaarak muy feetu tabaski bi nga xam ne mooy feet bi gën a màgg ci feeti jullit yi xam naa ne mbokk yi ñenn ñi moom ñi ngi ci seeñu bi am ñoo xam ne sañse nañ ba noppi am ñuy waaja sañse am ñoo xam ne itam ñi ngi ci seeti bi am ñuy waaja seeti am na ñoo xam ne nag seen seeti day ànd ak seetloog sotti waaye am na ñeneen ñoo xam ne nag yàlla baaxe na leen ba ñoom dañuy seetu ba xam seeni ayib di jéem a xool nuñ ko soppee defe naa ñi doon déglu suñu waxtaan yi jiitu xam nañ li may junju waaye ñi ngi ci ndokkeel ñépp nag di ci balu ñépp xaq di ci baal ñépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal xam naa di leen ndokkeel ci li ngeen ñu doon bàyyi xel ci rubrique yi nga xam ne moom lañ doon gunge tabaski bi comme ni ko chaîne YouTube yaatal xeltu yin di baaxoo di def rek saa yu xew-xew amee saa yu événement amee bu nga xam ne soxal na sang yu baax yi ñuy topp ñu ciy jéem a def ay jàngat waaye di ci jàllale jàngale yi ñi nga xam ne suñuy collaborateur lañu ci chaîne bi mu nekk ay waxtaankat kon ñi ngi sant mbooleem waxtaankat yi nga xam ne seeni jàngale doon na jàll ci chaîne bi ak mbooleem ñi nga xam ne itam ñi ngi ñuy jàppale ci chaîne bi te sax duñu dégg seeni kàddu waaye ñu ngi ciy def nag ay participation yu mucc ayib di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fay leen gën jaa rafeti fay te làqal leen ko fu yàq yeggul xam naa dañ leen di remercier di jël mbokk yi tedd yi ñuy bàyyi xel di leen jël en témoin xam naa le sëriñ Pape Malick Sy waxoon ne ku la lebal boru teraanga boo munta fay loo rafetle rek dawal ko ca te ñun nag xool nañ ba xool munuñoo rafetle lu gën a rëy ñaan ndax addu'a silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit yi kon nag képp ku gëm yàlla rek sa arme bi gën a efficace mooy addu'a kon nag ñu ngi leen di ñaanal asaatida yi aimma yi nga xam ne ñoo ñu doon jàppale ci waxtaani chaîne bi te ba léegi ñu ngi ñuy jàppale te ñu ngi ñaan jàppale bi gën a yàgg gën a sax gën a yokku te muy jur njariñi àdduna ak njariñi àllaaxira ñu ngi leen di sant waaye ñu ñuy jàppale itam ci di ñu déglu ak di aimer ka commenter ak di ñu partager lien yeeg yépp ñoom itam dañ leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla fay leen gën jaarafeti fay ndax dama waxoon ne combat bi ñuy mëne ci chaîne bi du combat personnel waaye combat de principe la donc suñu uniré autour de ce principe-là qui est un principe très noble, pour ne pas dire le principe le plus noble, qui consiste à promouvoir le savoir, la religion et la culture générale. Loola dama wax ne cause du ko gën a noble kon nag képp koo xam ne mi ngi défendre cause boobu rek di ñu jàppale kooka yàlla rek subhanahu wa taala moo ko mën a fay mbokk yi kon nag lu nuyoo tàggoo kon tabaski ñëw na tabaarakallahu kon mi ngi tire à sa fin mi ngi tirer à sa fin c'est-à-dire la fête de tabaski tire à sa fin mi ngi wane ginnaaw mi ngi tàggatoo ñi ciy balonte xaq tabaarakallahu mel na ne lépp jàngale la xar ma ñuy rendi wala geneen jur gum mën a doon ñu koy rendi mu ñuy jàngal ne ña ngay éliminer obstacle yi ñuy tee egg ca yàlla subhanahu wa taala ña ngay tàqale ko mboolem sikk ya
war a ubbiwaat page bu bees muy walakin yanaaluhu taqwa ja waaye itam aj màkka ga wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa lam ñu doon jàngal ca woyof gaag bennoo gaag fraternité musulmane baag wala islamique ba yooyu yëpp rek ñu fexe ba traduire ko en acte concret que suñu vie quotidienne loola ay jàngat yu riche la waaye soo xoolee itam sañse bi itam di ñu jàngal lu am solo ci bésu tabaski xam naa dinañ wax ne tàmm naa di dóor aaya bii di yaa bani aadam qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum warisha wa libaasu taqwa dalika xayr dalika min ayaatillahi laallakum tadakkaruun ndax dafa riche lool yàlla ne yéena ngi sañseel jëmm yi rek waaye sañsey jëmm yi de sañsey xol yee ko gën ndax boo sañseelee jëmm yam ca kott sa moroomu doomu aadama rek moo lay lalal waaye su fekkee nag sañseb jëmm ba boole ngeen ci sañseel xol yi da ngeen di am ñaar seen moroom da leen di lalal ngeen boole ca am chance bu toll ne seen boroom lalal leen wa libaasu taqwa dalika xayr kon nañu sañseel jikko yi ba noppi soog di sañseel yaram yi defe na am na benn shaa'ir bu mag a mag bu ca waxoon lu ama am solo ñu koy wax Faadil Asfar mu ne wa xayru thawbin bi yawmil iidi nalbasuhu thawbu tasaamuxi wal gufraani linnaasi amma alxaquudu fala thawbun yujammiluhu wa in tatarraza daaka thawbu bilmaasi am na solo de nee na sañse yi moom bari na lool ci tabaski te itam aayut su fekkee lañ koy defee lu ñu lew la waaye kaay leen ma wax leen sañse bi gën ci bésu iid ñu ne ko ban la mu ne sañse bi gën ci bésu iid mooy sañseel jikko yi ñu ne waaw nu ñu sañseelee jikko yi nu ñu sañseelee xol yi mu ne ni ñu sañseelee xol yi de mooy def ci ñaari jikkoy tolérance ak pardon jikkoy yaatu dënn ak jikkoy jéggale ku ko fexe ba def ko ci sab xol rek yow gañe nga kon ñi ngi sañseel yaram yi waaye Faadil Asfar nee na nañu ci boole sañseel xol yi mu mel ne sañseel yaram yi nag ñun ñëpp xam nañ niñ koy defee kenn du ko jàngal kenn ku ne yaay xool selon sa choix ci yére yu rafet yi nga xam ne moo gën a tendance nga sañsee ko waaw yaay xool mode beeg tendance bi fu mu toll rek nga xool sa choix foo koy porter ci yére sañseel sa yaram waaye nag sañseel xol yére du ko def mukk jikkoo koy def waaye ñaari jikko yi gën a nekk tendance yi gën a nekk mode maanaam yi gën a nekk à la mode mooy jikkoy tolérance ak jikkoy pardon loola yu jara bàyyi xel la tolérance yaatug dënn pardon jéggale mu ne ki nga xam ne nag moom sañseelul xolam ak lu mu mën a sol ci yére ak lu mu cher donte yére ba mètre 1 million lay jar wala mètre 30 millions la donte sax dafa sol yére bu nga xam ne dañ ko daamine ak jamaa nee na bés ba mu gën a sañse ci lay gën a ñaaw waaw ci ñi xam nag ñi nga xam ne am nañ yëg-yëg am nañu spiritualité ñooñu laa wax suñu gisee nit mu sañseel yaramam te sañseelul xol ba nee na yére ya mu jënd yàlla na jar mètre 1 million sax
yàlla nañ ko daamine ak jamaa sax waaye bés ba mu gënee sañseel yaram bés ba mu gënee sol yére yu cher booba la gën a ñaaw ci boroom yëg-yëgu baatin yi. loola kon nag lu jara bàyyi xel la. kon ñi ngi war a dëgmal ay bés yoo xam ne ñooy topp ci iid yi nga xam ne kon li ñuy jànge ci bésu iid dañoo war a nekk loo xam ne daf ñuy servir ay leçons yu ñu war a jëfe tout au long de l'année li des ci at mi diggante tabaski ren ba tabaski déwén di ñëwaat insha allahu rabbi. kon mbokki tolérance pardon enseignement yu riche la yu ñu war a jànge ci sañse bi. kon defe naa ne mën nañoo yam foofu rekk di waxaat ne ñi ngi balu ñépp xaq. xam naa mënuma ñàkk tudd tabaski en tant que facteur de paix, facteur d'union, facteur de cohésion, facteur de cohabitation pacifique ndaxte famille yi daal concurrence yi dafay bëri de telle sorte que dafay participer ci aggraver li ñu tuddee la dislocation de la cellule familiale muy njaboot gi tas na bennoo gi amoon wane na ginnaaw ndaxte ak kujje rek rivalité concurrence kenn ku ne di wane nii laa toll kenn ku ne di wane ne maa ko gën a man kenn ku ne di wane ne maa ko gën jekku loolu itam lu jar a bàyyi xel la. sama mbokk mu baax wax na ma benn jour ci discussion bu utile mu ne ma li taxoon mag ñi gañe ñu mooy bàyyi da daan yilif doom yi yilifaale jarbaat yi yilifaale rakk yeeg mag yi moom père de famille bi buñ demee ba bàyyi wane ginnaaw taaw wuutu ko daal di yilif mboolem ña bàyyi yilifoon nga xam ne nee na danga daan gis ay nit yu nekk ci kër nekk ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn baay wala benn ndey waaye bu dee baay ngi dund doom yaag rakk ya kenn du xam lu saako ceeb di jar kenn du xam lu xarum tabaski di jar te njaboot gi bu ñu jëndee tabaski amul benn góor bu nga xam ne sa soxna dina xam ne tabaski bii diwa ko moom xar mi diwa ko moom déedéet waaye bu tabaski jotee kenn ku ne da ngay indi la nga am bu dee dërëm la bu dee ñaar dërëm la bu dee téeméer la bu dee fukki junni la ñu jox baay ji mu boole kenn ku ne mu jëndal la xar teg jënd xar yu tolloog tabaarakallaahu som bañ ko jox bu tabaski jotee ñu yeewi xar yépp taxawalandoo rendi benn par benn kenn du xam diw xar bu tuuti la rendi wala diw xar bu rëy la rendi mu doon sutura bu ma sëkk bu dee taaw bi dund itam ñépp dajale jox taaw bi somme bi mu dajale wala somme bi nga xam ne moom la ñu collecté mu jënd ci xar yu toll noonu kenn du xam kii moo rey rendi xar bu mag beeg bu tuuti bi lépp nekkoon ci sutura waaye léegi loolu amatul léegi kenn ku nekk yaay dem jëndali sa bopp xar mi la doy nga yeew bu defee nag jigéen xam nga moom comme ñu ci bëri yàlla da leen di bind ci matadi kenn ku ne nag di ndamu sama boroom kër de moo rey rendi xar mi kii yow de sa jëkkër amul xar waaw wala sa jëkkër de xar mu tuuti lay rendi bu ko defee nag su boobaa foñante ga dawante ga muy lan famille ba di gën di tàqalikoo moo tax ma ne taaxe gi ak tàqalikoo rek lay gën di jur loola wax dëgg yàlla day feeñ ci tabaski bu baax a baax a baax te mu nekk loo xam ne nag modernisme moo ñu ko imposé daanaka wut ci solution sax tabaarakallah ndimbalul yàlla dëgg-dëgg mooy tax nit mën ci rëcc lañ daan wax ca waxkat ba ne woon le modernisme ne peut pas bien être sans accompagner de la dégradation de certains mœurs buntu bu modernisme jaar rek jikko yu baaxee jaar ci fenêtre ba génn buntu bu modernisme jaar ba dugg jikko yu baaxee jaar ci fenêtre ba génn loolu itam lu jara bàyyi xel la ci suñu société bi waaw waaye nag bu ñu xoolaatee tasaamux bi ak xufraan bi rek danañu gën a mën a restaurer waat les valeurs indiwaat jikko yu baax yi nga xam ne mu mel ne luy tendre vers la disparition
xam naa suñu mënul indiwaat lépp itam ñu indiwaat ci rek le maximum possible luñ ci mën a indi rek jéem a enterrer les haches de guerre, jéem a taire les querelles de quelle nature qu'elle soit, moo xam querelle politique la, économique, sociale ak yeneen ba ci querelle religieuse sax ñu fexe ba wan ko ginnaaw. loolu yépp dañ koy jànge ci sañse tabaski bi, ndax sañseel jikko. lu la naqadi ki société rek mooy jikko yu commencé di naax saay. kon ñi ngi balu ñëpp xaq di baal ñëpp di wax ne kullu aamin wa antum bil xayr ila liqa. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.